ma yeesal sama njëb mu ni Ibrahima seen bind ko ni ma noo tuddi ma ne ko soxna Ndeye Diop ma ne ko bind ko nee na ma yaa jëkk a bind ci jigéen yaa jëkk a jébbalu ci tool ba it tolloon na ci nopp ba ñu war ko ba ma daa xam ne ba bëgg nit ñi ma wax ca kanam seen Cheikh ko bàyyi ko mu yegg yow boobu yow maanaam boobu yaa ngi wax ba yegg ma yow fi nga bokk na bokk wàll dama nga dem koy nii la def loxo dala jël ko kontaan yow no bokk wàll fi nga bokk ma ñibbi si ba bis ba daa tànn leen si bàyyi maa sama borom kër neew ma ànd ak seen soxna xarit ñoom di yegg ak waa kër sëñ Saliou juróom-ñeenti fan la jiitoo bàyyi maa te bàyyi maa bi may dem fi laa ko man damay dem ca nganu sëñ Saliou di ko café ba fa si sax ñaari fan rek Jaara mooy baat bi dugal ci teen ñu bugg fenn koy tudd maam Mor Jaara ndax turam mu diis wu rëy si déggagul nga ko koy ñi taalif déggagoo ñu di ko wayee di ko fontoo de déggagul nga ko déedéet Mamar Jaara déggagoo ci ay waxtaanam ak ay histoire ak i nataalam sax gisagoo ko waaw mbiram dafa diis waaw Sëñ Tuubaa nee na ko damaa ñëwoon rek di la gunge di la defar le bokk ak yow bëgg a bokk ak yow sa ndey ju baax waaw man kenn jur Mamar Jaara dangaa baax ma ñëwoon bëgg a bokk ak yow sa ndey ju baax kon ñoom duñu fii feneen lañ kon Maam Mor Jaara la indi moo la tànn moo la indi soxna Jaara mu sëb bu sama ca Porokhane moo la indi ndax wax li lépp waxoon naa ko nee naa ko bu sa bàyyi ne bis ba neex te na nga ñëw ba ñëpp xam ne yaa teew te na nga yable na nga yónnee yable na yónnee na moom yàlla xam na ne bég na bu baax suñu waajur nga daan àndal loo gis bu nekk am na cëslaay te yow yaay cëslaay ñoo ngi ñaan gudd fan googu yàlla na law jëkkaal ñu ci ñun ñëpp rajo yonent bi bu la soxlaa gis la bonu soxlaa gis du nuy woote téléphone ba mu yónnee du nu sukkootu dañuy ànd di liggéeyal Serigne Touba di am kattan ba keroog ba mu neex nu rek ñu ñibbi àjj alhamdulilah ci defal ñaan si fa jàng na jàng yoo xam ne làng daan dugoo te gébalee keroog ma damaa laxasaay mu la mujj ñu naan xanaa kii rek Alaaji Ablaye Ñang la ñu naan xëy na soxnaam la ñu naan déedéet bii bërëb sëñ Bakante waa kër Baye Ablaye Ñang ñoo ñëwoon charge yi ko tedd ki nii ñaan lépp lu ñu fi ñaan rek yàlla na suñu borom nangu noonu ko bépp mbalam jullit defal ñu tawfeex ak taysiir ak Cheikhul Khadim ngi nii si njaañ bërëbu sëñ Bakante an ko waa kër Baye Ablaye Ñang ñoom soytu Ndeye Fatou Ñang ñoom soxna Baali mu ndaxaa ñoom lay si ñëpp ñoom caani ñëpp magi sëñ Tuubaa est-ce que keroog bi fi ñëwee ko noppee gis te la commencé yàlla boobu kenn du buur yàlla buy denc doo fi dugg kenn mosu fee ñëw di sàkku ñaan baa ngay ñaan denc ba dem dal salaan suñu tëri ak i kuur ba fi ne woon suñu borom kii woo ko ñu naan jigéen di dem ci armée ñi naan nañ ko duur ñi naan nañ ko nii lépp sama kanam la man dafa maa yónni tam ñaan ma yàlla teggi benn baat dëgg la noonu ci yàkkamti waaye dinaa leen ci mosal ndax li ma yónni lu ne wax nañ ko ci dëkk barab bii keroog bañ koy defar booba fii mi la bu nii dégg nga ñu di ko bale ña ko fi dencoon xam ne lu ëpp na téeméeri at keroog bi fi ñëwee barab bi dafa ko comme maasalo la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha li wo wetal nga ñoo
sa dem gi daal jaaxal nañu. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe bërëb bii la ñuy wax bërëb Matanda Salam bërëb bii la Sëriñ Tuubaa waxoon ne jar na sol karwatu weñ ba egsi fii ndax kii dafa nekkoon jëmm joo xam moo yéemoon Sëriñ Tuubaa ndax dafa jamonante Sëriñ Tuubaa waaw muy Matanda Salam moo nekk fii ci Njaañ waaw di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp lépp luñ fi ñaan yàlla suñu borom nangu ko bépp mbooloo armeelu Njaañ yi lañ nekk fi lañ denc Sëñ Mbàkke Anta taaw Mamadou Anta Sali ak kii nga xamante ne mooy Matanda Salam ñoo nekk nii at kilifa yu bëri fi lañ leen denc waaw ñu ngi nii ci bërëb bi yal nañu yàlla taas ci barkeem barke Cheikhul Khadim lépp luñ fi ñaan suñu borom nangu ko mu jullitu jaamu yàlla yëpp yàlla faj aajo yëpp barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf yàlla lépp luñ fi ñaan yàlla nga suñu borom nangul ku koy seetaan te bëgg fa dem te bëggoo fa dem faxal lépp aajo yëpp faju biir at biti yàlla nañ suñu borom taas ci barkeem sëñ Matanda Salam jërëjëf. bërëb baa ngi nii bërëbu tedd bi mooy bërëbu Chérif Mouhamed Khaya mu nekk nii fa lañ jóge léegi mu nekk nii xam na lu njaa nekk nii ndax sama lay sama baay bëgg nañu leen waaye ku leen ne woon tey am naa li ñu weddi ko ndax seen xel mustaqara dama nag àlla sol nday jaw maa jaar ak bëgg Sëñ Tuubaa ñaanal nañ ma lu ne waaye ñaanalul ma woon yàlla nga dugg ci barabu soxna Jaara ñaanalul ma woon na ma yàlla nga dugg ci yàlla nga dem Sarsara ndax xamuñu woon loolu ñaanalul ma woon na ma yàlla nga dugg ci biirum Ndar bi di fa lëggee ndax xamuñu woon booba kon soxna nday jaw maa jaar moo gën kuy noy ci àdduna ndax dugal na ma fu ne moo ma dugal ci teeru Poroxaan bii ma di fa lëggee. bërëb bi mooy bërëbu sëñ Ibra Faati magu maam Cerno Ibra Faati moo nekk ci bërëb bi yal na yàlla yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem di ñaan lépp luñ fi ñaan yàlla na suñu borom nangul def ñu tawféex ak taysiir barke Cheikhul Khadim bërëb baa ngi sëñ Ibra Faati àndoon ko at waa kër Baay Ablaye ñoom ndigalu soxna Ndeye Fatou ñoom soxna Baara ma doxaay ñëpp nañu suñu borom defal tawfeex ak taysiir barke xasida yi. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi fii ci jàkkay naar fii la Sëriñ Tuubaa daan dajeex naar yi fii ci Pataar naar ñi ay sëtam lañu sëtu naar yi asalaamaaleykum Pataar naar masha Allah يا شيخنا الشيخ سعد بن الراسك ما شاء الله يا سيد أحمد والحبيب رب الراسك يا محمودا والحبيب رب الراسك يا محمودا والحبيب رب الراسك يا مختار الكور رب الراسك طلب لي من عند الله هذا الناس طالبوني طلب لي من عند الله لكن يدوروا فور يرعوها في جاكاي نار في Pataar naar بسم الله. salaamaaleykum wa rahmatullah dañoo ñëwoon tey fii ci jàkkay naar seet si woon suñu yaay ji ñuy wax yaa Ndey Jeng waaw sama benn xarit bu ñuy wax Abdou indi woon ma fi ñu bëggoon xam histoire jàkkay naar bii nga xamante ne fii la Sëñ Tuubaa doon nekk daan fi jàng sama yaay bisimilah ñu ngi leen di ziar bu baax. alhamdulilah rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم gan moo ngi sant bu baax a baax di rafet lu dikk bi nga fi dikk di ci sant yàlla it bu baax a baax di la sant yow it taxawaay beeg tànk yi maam àjjana laa tudd
waaw maam àjjana ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax yal na nu yàlla taas ci sa barkeb àjjana boobu ba mu fekk si nu alhamdulilah waaw ñun ñëpp nu bokk ko àddina bépp bokk ko yàlla defal la jàmm may la wér may la kàttan ba nga mën a dellu fi nga jóge woon waaw fii de jàkkay naar la ah sunuy waajur nag ñoo fi daan daje ak sëñ Touba ndax man sama maam dafa jóge gànnaar mu tudd Sidi Ahmad Jang di ay walaat daymaan dikk njëkk a sanc Mirina Sarr mu jóge Mirina Sarr dikk tundu njuuy bàyyi Ibra Xaaru yëkkal ca ñëpp xéewal gi da nga ci cibbal ñëpp boo demee amiin jërëjëf waaw ku dikk na la siyaaru si nga cibbal ko ñaan naa ko ci yàlla waaw bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim ay ci am yóbbul boole la woon ak ay mag nga ñëw bu jëlaat ndaw loolu boole la ak moom wala seen wu leen mbir mi yaa ngi ñu ngi kanam insha allahu rabbi loolu rek ñu doon ci firnde ñun di firnde bi wér yoo xam ne dañ cee ami firnde man sëñ Muntaxa yaakaar naa 98 laa àndoon ak moom 98 laa àndoon ak moom sëñ Muntaxa lu ma neex maa koy wax ak moom da koy neex rek bu yàgg la ma boyaloon na ma loo wax maa ko wax loo def ànd naa ci loo wax la maa ko wax loo def ànd naa ci fukki at ak juróom te du sëñ Muntaxa Mbàkke may ku koy def njëkkay def Ndakaaru Njaay màggalu sëñ Basiru daam màggalu sëñ Basiru amul màggalu sëñ Basiru fu mu ameewul kon te du sëñ Muntaxa foo ko defee Ndakaar sëñ Muntaxa accepté ko man la ko nangul sëñ Muntaxa may ki njëkk a jël carte daf ko carte affiche daf ko carte invitation jël photo am def ko ci di ko partage di ko jox waa adduna ba kii ko njëkk a def léegi nag ñëpp a koy def ku jël carte invitation suñu Muntaxa nekk sa bopp ba ko njëkk a def kon loolu bañ koy def am na ba may def cant gi sëñ Muntaxa mu jaaxal ñu bari ñu koy woo sëñ Abdourahmane mi ngi cant gi gars yi di ko woo na ko waaw sëñ Muntaxa cant gi kii di def ndax sëñ Muntaxa moo ko santaane wala day mbubboo sëñ Muntaxa fekk sëñ Abdourahmane mi ñuy woo moom mi ngi porté ñëw ne pour cant gi sëñ Abdourahmane ku ko ci woo mu ne pourtant maa ngi Dakar de cant gi moo ma tax a jóg mu ne ma yow nekkal ci li nga nekkee parce que boo gars yi yàgg man damay mbubboo sëñ Muntaxa man weesu ako ko kon fukki at ak juróom ku koy defal cant sëñ Muntaxa mu doon sëñ Basiru nga di ko cantal ba doon sëñ Touba loolu di continuer ba ilaa yumi diine sëñ Muntaxa boo leen yaa jënd kër gi sa baay fa Jurbel jënd bëtul Mbàkke baw nga yaabel yaa jënd kër gi nekk ngaay ak ñaate moom ngay jaaje mu ne changé yaa jënd kër gi sa baay fa Louga tolu ci kër yi tolu ñoo Mbàkke wuloo ci kër gi yaa ko bëgg kër ba Seex Mbàkke yaay borom ci kër ba am na fa ndar ay kër yi kër ba roos soo gisee dongo yi doo xoos naa ba kaw la yóbbu naa fa sam sëtë sa bi màggal yow ak ahadi am na fa taxuy taari ci moom
سلام لا يا من صلاة وتسليم بلا عدد على سفر ولا كان مكن من جهلين منفي جهلين منفي من لا ترى تبع تبوي في تبوي كان يصدق جل شيخ منتخب bu fekkee waxtu mi dafa jot tuuti ba noppi. waaw dëgg la. toog leen te déglu waxtu bi daa jot kilifa yaa ngi ci kanam ñu bëgg a julli timis soxna lay fàttali ne yeggale ku amul ngant na wàcc julli aja ku amul ngant na wàcc julli ngeen toog soxna lay fàttali ne
jërëjëf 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 ah lii moom mbégte la macha allah waaw ba ñu fekkee ñaan gi kay waaw waaw ñaan leen suñu borom def magum diine def seen yéen alxuraan yéen wàccee wallaahi mokkal alxuraan nekk seen dënn wallaahi waaw lii moom